neex ak mu neexut moo la moom jamono. La ilaha illallah. kooku may Ababakar. yor cër ak i dogal. Ya Cherif Ousseynou Laye. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalib yi nuyu nañu leen fa ñu leen daan nuyoo ak nañu leen daan nuyoo ci émission yu ama am solo tey nag ñu seet ci ndaanaan koo xamante ne du gan ci sunu paas di Alaaji Ndiassé Diouf jànkatu xasida fils de Serigne Abdou Lahad Diouf ñoo ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyu mbokk internet yi tey nag ñu fas yéene waxtaanee yu dayoo day waar sama waaj. jërëjëf sëñ Modou Lo maa ngi lay ziare maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu waa réew mi Média yëpp bàyyiwuma kenn waaye nag di jiital ci nuyu beeg ziare bi Cheikh Mouhamadul Mountakha sunu xalifa borom noppeeg jëf ju bari ji maa ngi koy ziare bu wér-wér di ko ñaanal jàmm. di nuyu xalifa général Baye Fall sëñ Amdi Modou Mende Fall di ko ñaanal jàmm. di nuyu mbooleem kuy jullit dana ci réew mi foo mënti nekk ci àdduna maa ngi lay nuyu. di nuyu waa adduna bi yëpp di la ñaanal jàmm di nuyu sama ñaari wajur di nuyu sama wasila waaw kay. Alaaji Ndiassé Diouf la ñu àndal jàngkat bu mag bi temps yi nag dafa xew lëmbee mbooleem li nga xam ne moo di réseaux sociaux yi Alaaji Ndiassé Diouf xew xale yi bëgg ko tabarkàlla Alaaji Ndiassé xam naa danañu njëkki suñu première question rek waaye nag bala ñu laa laaj dara benn baat il faut nga way Sëñ Tuubaa ndax moom la ñu la xamee fu ñu gisee Alaaji Ndiassé mu sol yërëm di dem xamal ne jaamu Sëñ Tuubaa gi dem kon nag sunu émission way Sëñ Tuubaa ga ci yàlla ayca. Sëriñ Tuubaa Ahmadul Xadim Mbàkke naa la fi way borom njaareem yaa dimbali jaam ñi Ahmadoy borom doole Sëriñ Tuubaa ki gën di ñun Ahmadul Xadim bala ay saano goreel mooy borom doole sana fil bilaadarin Mbàkke yaa ko waxoon su ma jógee di wax ci yow yaa ma may doole bayu Seex Moodu Mustafa maami Sëñ Mbàkke soxna looy ki gën ci ñun mooy borom doole bu mu jàmbi tubaab bi utilisé woon daam jàpp sunu maami di not di leen jaay doole ku fi am tey bañ di ko naw Mbàkke yaay ki ko may jaay na Seex Ibra Faal moo ko jox doole may na Seex Anta Mbàkke jox ko barke bu wér an mu jot Daaru Salaam wane seen doole moo defar Seex Isaa Jenn defar Seex Balla Faali Jang borom daaru yaay borom doole may na Seex Manu Mbay Xabaan ku fa dem boo duyee bari ndox maami Sëñ Mamor abi boy borom doole addi Sëñ Tuubaa la waa Ndiassé ma dégg ngay way lu garaaw borom Tuubaa sama yaakaar loolu waaw ndax lu baax ak lu jekk Sëñ Tuubaa ko moom moo tax léegi-léegi day baax buñ toogee ba wéet buñ amee inspiration way borom Touba luñ mën a dëpp indi ko ci borom Touba ñu def ko moo waral yéen nii léegi-léegi bu ma wéetee maa ngi murit wala maa ngi Murtala sama xel day ne ci dara rek ma indi ko waaw ñu gis ne Alaaji Cheikh Diop Mbaye ngay roy mais parfois da ngay am yëg-yëgu di way sa eeru bopp waaw ku nekk nag loolu ngay ñaan nit ku nekk Alaaji Cheikh Diop Mbaye sax loolu la bëgg moom moo Alaaji waaw Alaaji loolu la may ñaanal ma ne ci eeram ba yàlla may ma sama fi bopp ndax moom daa jug di topp Fallou Ndiaye bëgg ko di ko roy yàlla di dogal ba mu dem bañ ñaan Cheikh Diop Mbaye ba ilaa yu mi di ni fi ne ku jàng la xawate dañ ñaan Cheikh Diop Mbaye ngay roy loolu dogal yàlla la kon da koo gëm moom loolu la ma yéene moom loolu rek laa doon ñaan yàlla seeni projet bokk na ci ndax Ndiassé Diouf mi ngi liggéey kani Sëñ Cheikh Fall Xattaab ba ni ñu koy tuddee te ñu Baye Makhtar Mbaye genre yu mag yooyu nga xamante ne gisatuñ leen Ndiassé mi ngi liggéey ngir bu ëllëgee ay sëtam wala wa ila beneen génération bi ñu naan maam Ndiassé lii la fa defoon. waaw xam nga ku mel ne Baye Cheikh Fall Xattaab ba nag suñ borom da ko dimbali woon ku mel ne borom Touba bu la tegee ci wetam nga di ko jàngal doon n'importe qui waaye sama yéene romb na foofu sama yéene ma nga jëm ci ay baay buuna ñi doon jàngal Sëñ Touba. romb na foofu
waaw man foofu laa ne. xam nga ku mel ne jege Sëñ Cheikh Fall Xataaba rek yombul. maa ngi koy nuyuwaale à passage di nuyu njaboot gi. papa Serigne Mbacke Fall xalifa ba. di nuyu sama buntu ci kër ga nag Sëñ Cheikh Fall Xataaba mu ndaw. sama xarit. waaye sama cër. maa ngi ñaan yàlla mu weesu foofu. tabarkalla Alaaji Ndiassé ñu gis ne ci sa biiri air yi ngay way am na ci jàngkat yoo xamante ne du ma sax tudd tur waaye dañuy parfois ma dégg benn jàngkat ne damay dégg xale yi di jàng air yoo xamante ne ñun jàngkat man jàngkat diw maa ko jàng ma dégg xale yi di ko jàng ñoom dañuy taxaw ci baas yi di ko jàng ni ñoom ñoo ko moom ndax yéen da ngeen di jël air jàmbur di ko jàng dem ci baas yi naan yéen a ko moom loolu dama koy dégg lu bari. waaw leen daal laa ci mën a wax loolu mooy. muy la ku ma dégg nga way borom Tuubaa lu ma arrangé dinaa ko jàngat. te ku ma ci jël sa yëf perte nga nag. perte waaw ndax. loolu la yàlla dogal. ndax la da nga leen a gën a xew wala. déedéet du gën a xew amut. lu mu doon loo am. ku ma jël sa yëf daal perte nga. ndax xam nga ndeysaan Gora Mbaye Fawzeyni maa ngi koy nuyu sama mag ju baax jooju. dafa jàng jës bu neex. ma dégg ko mu neex ma. ma jël ko jàng ko. te nit nee na ma bi may arrêté sama jës bi di ko génne bu fekk na Gora Mbaye jàng na bosom ba pare bañ ko réparé waat sama bosoo tax mu bàyyi bosom. waaw. yow bi ngay jàng gis bu boobu xamoon nga ne góor mi ngi koy jàng. xaw ma ko woon mais xoolal googu yaatal googu baax googu yërëm say rakk. góor mosuma dégg fu mu toogee wax ne air bi maa ko jàng waaye dégg naa ko ne jàng naan ñoo ko jàng loolu sax ak cant la moo tax Gora Mbaye Fawzeyni maa ngi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa te naa ngay jànkatu xasida yàlla bu mu la ëmp. yàlla nga ci xeej yàlla nga ci géeju. Gora Mbaye Fawzeyni gis boobu bi ma ko jëlee jàngat ko. dafa dem ba fu ñu dajee daf may tooñ naan ma booy daaxal mu ñëw. ndax nee naa ko yow dama laa sonal. fi ne li may bëgg Sédhiou Mbaye di ko rey. compte Gora Mbaye ci lay fanaan TikTok bi. lu mu gis mu kii ko mu neex ma jël ko fexe ko boole ci li may def wàññiw dara. waaw nag mag mu toog ne dégg naa gone gu naan damay jàngale te jàng ko man aw ma jot boobu nag wax dëgg fa la man bu ma jàngee pare maa ngi sama kër xam naa nag am na gone yu koy wax waaye man bokkuma ci. air en tout cas daal ku ma ciy jël sa yëf. ci ñooñu. maam perte nga. waaw Serigne Ndiassé yéen naka yow sax laa wax naka ngay dundee programme yi ci mettiwaay ak xataay ak sa nawle jànkat yi ngay dajal ci programme yi ak sa soppi yi nga xamante ne dañ laa bëgg ak ñi nga xamante ne dañ laa bañ maanaam naka ngay dundee ak ñooñu ci programme yi ngay dem. tontu bi yomb na. mooy lan. bu fekkee da nga faa fekk sa baay. sa baay. waaw koo ne mën na la baay. jox ko cëru baay. jàngal ba noppi boo mënee jël li ngay rëpp jox ko sax dem def ko du la wàññi dara. ndax bu ngeen dajee tey bala ngeen dajewaat yàlla xam. boo fekkee mag jox ko cëru mag boo jàngee pare laajal ko àddee jox ko. boo fekkee rakk yërëm ko. ndeysaan rakk. waaw boo fekkee ku la bañ maslaal ak moom. boo jàngee pare dem sa yoon. bul sax tal ni kii daf maa bañ bul am jot boobu. yow talal ni ñëpp say soppe leen ngir jëme borom Touba. ndax nit mën naa bañ a sopp nit mais du ko xam. amul kuy jàng xasida borom Touba nit bañ laa sopp jukko ji ñu nekk ca moom la ñuy bañ a sopp wala nam mel. waaw xam nga li ma la wax. bu baax. waaye yow fexeel ba am xalaatu ne kii du sama noonu sama soppe la koo fekk ci baas ñëpp def leen soppe man fi ne ku ma fekk ci baas sama soppe laa lay def ba keroog ma fay jóge pour man ñëpp ma bëgg. pour man aw ma noonu. ndax damay jàpp nag borom Touba lay tàgg mu di fi nekk amul luñ may bañee xanaa ma ñu xool ci man jukko wala dara ñu bañ ma ci loolu waaye borom Touba xasida moom aw ma ci noonu. parfois Ndiassé dugg ci baas duggin bi parce que nit doo dugg ci baas rek di yiwi di ku ne ngay cëppi ci baas bi daal te it ñëpp a ngi lay bàyyi xel Ndiassé turam siiw na macha allah Ndiassé dugg ci baas jubali direct ca banc bi nga xamante ne fa lañ ko réserver mu toog am ci ñoom romb ñoo xamante ni nuyuwu leen wala ngir dayoo bi mu am ci côté personnalité ni ma ko mën a waxee naka ngay dundee ak ñooñu ñu dajawaak yow feneen wala ñu yàq sa der feneen naan Ndiassé damay teengal wala Ndiassé day yëgut kenn ak yooyu. ma baal maa ngi leen di tuubal bu baax a baax man damaa bëri kersa yàlla xam ne ni bu ma dugg see ci baas nit ñi di ma naan Ndiassé ñëw na wala ma yëg ne ñëw naa jotaay bi nit ñi yëg ne ñëw naa damay am kersa. te damay jaxasoo. jàng daal laa xam ne aw ma ci kersa moom. bu ma xasee ba toog di jàng mais li may toog ci baas bi yëpp du ma nekk barki Sëñ Tuubaa. mais loolu ñu bari xamuñu ko. damay am kersa dama koy dégg sax léeg-léeg damay dégg nit du xam mën naa wax ci Ndiassé lu mu xamut wala mu ne kii dafa ñàkk yitte wala mu ne kii amul yar wala kii dafa yëg boppam te wallaahi lancim demeewul noonu su ma duggee ci baas dootuma nekk ak sama conscience tranquille fii ak jëluma mi ko def bay jàng
mooy booy jàngee da ngay xàppi damay xàppi waaw parce que moom laa xam moom sama métier mais bu ma dugg see ci baat damay bëri kersa nañ ma tuubal ñoom ñëpp maa ngi leen tuubal ku ma romb te nuyu ma la rek jàppal ne foofu damaa jaxasoo. loolu li ma ci mën a jàngate mooy. damay xale nag. sëñ Tuubaa ma dimbali rek waaye man damay xale nag sëñ Modou. ñaata ngam yow. bàyyil noonu rek waaye buñ ma topp ci yooyu. damay xale. yow xool kanam ngeen a xam ne xale nga Ndiassé li ma ci mën a jàngate mooy Ndiassé mu nekk nii ci base bi rek ci public bi nii ak Ndiassé mi nga xamante ne mi ngi ci kaw gamaat bi toog gaa yi wër ko ñaari Ndiassé lay doon. du doon benn Ndiassé. déedéet. ndax. waaw parce que boo toogee daal di daaj boo ñëwee daaj awkat di aw sa deret dafay yëngu xam nga boo juddoo ci mbir dafay garaw lu mbooloo mi bari doo gis mbooloo mi. yow da ngay concentré wu ci li ngay jàng. xam nga ñëw ciy jàng daaj taxmis bu neex. tajri alay minal awxaati wal xisame gaa yi tontu dootoo yëg ne yaa ngi fi da ngay continuer. da ngay dem ba da ngay sawar nit ñi sax bu ñu ñàkkee xel dañuy jàpp ne kii daa ñàkk teggin fekk ne da sa deret moo yëngu. mu ngi mel ne nañ ma baal ma jël misaal ci mburum làmb bi nga xam ne doomam day bëre. doomam bu duggee ci géew bi bu jàngee bu jàngul yaramam dafay tàng. noonu la mooy waral bu ma toogee di jàng dootuma nekk Ndiassé. keneen laay doon. ndeysaan muy lu am solo ngeen di ànd ak ci émission bu am solo di émission boo xamante ne ñu ngi ci seet si képp koo xamante ne rek am nga talent macha allah ca la nga nekk rek di ci yëngu Serigne Ndiassé ba léegi rek ñuy wéyandi ci li nga xam ne moo di waxtaan bi Ndiassé ñi nga xamante ne ñoom ngay àndal ci njàng mi ñooñu seen relation naka lay doxee. yéenay nekk toujours wala da ngay toog sa programme jot nga woo leen ak seen nekkin ci boo jàngee ba pare ndax ñoom da nga leen di fay weer wala. ñooñu nag maa ngi leen di cant gu amul app. ñi may àndal ñi may wër bugguma cee lim kii bàyyi kii mais ñoom xam nañ man xam naa buñ jàngee ba noppi jàng yi kii sax dañuy dem bàyyi ma fa. damaa gis yenn awkat yoo xam ne dañuy dal ay jàngkat dañuy dal ñi nga xamante ne ñoom la ñuy àndal ci côté ñàkk yeeg ci aju. may naa la nga def micro trottoir nga dem laaj ñi may àndal ñëpp. kenn ku ci nekk nga ne ko noo ànd ak Ndiassé Diouf. may naa la loolu. kenn ku ci nekk nga ànd ak sa caméraman bi nga def micro trottoir nga dem ci ñoom kenn ku ci nekk nga ne ko diw mi da ngay ànd ak Ndiassé naka ngay ànd ak moom. parce que loolu dama ciy mal placé du ma ci wax. nit du tàggu boppam damay bàyyi ak ñoom ñu def seen jàngat buñ ma dollee nag ma xool lu ma war a changé ma changé ko ndax nit matul. waaw mais ñëpp nag samay xarit lañ. ñii samay rakk lañ dañ maa bëgg ba ma xam ko. buñ demee fenn dañ may toppatoo comme te maguma leen lu bari. su ma simee ay daal ñu jël. yooyu daf may marqué ci ñoom. moo tax ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal kenn ku ci nekk suñu borom guddal sa fan may la ay teraanga nag boobu kenn ku ci nekk man damaa bëgg sax ñi may àndal jàng ku ci ñëw rek gaare sa oto. suñ paree duggaat suñu oto dem. yàlla na ko yàlla def. barki borom Touba. Ndiassé nooy dundee réseaux sociaux yi ci demee ne TikTok bi Alaaji Ndiassé Diouf di def live di dugg saaga ko di dugg waxal ko lu ñaaw ci TikTok bi ci loo xamante ne amaana sax nekku ci jëmmam sa waajur tamit wu jigéen ndax ku ne xam na ne nag lu ñu naan nawle daa foor sa waajur ya téléphone am di connecté wu gis ñi wax loo doomam loo xamante ni defu ko di teg ci deram lu metti yow loolu naka la lay def. waaw sant naa ci yàlla côté boobu ndax yonent bi lu yàlla amul yonent bi amu ko man mënuma ko am. mais yàlla amut. yonent bi amu ko mënuma ko am. yow mënoo ko. barki démb la nit toog fii wax ci waxi yàlla ji lu ko neex. te yàlla ñu sàkk ñun. loolu dama koy côté loolu dama cee. loolu lañ ci def côté. comme que yonent bi ñu sàkk nga xam ne yàlla moo ne. moom yàllaa ko bëggal boppam yonent bi. ne ko julli ci moom benn yoon. ma fay la. ñaata yoon la wax. ay junni yu bon yu bëree bëri. kon waaw way naka laa la xulil xaasimin kon lu yonent bi amul mënuma ko am mais li ma ci sant yàlla mooy. sama yaay moom fexe naa ba jàngut. fexe ma sax ba mu jàngut damaa judd fekk jàngut tubaab fexe naa ba amul WhatsApp réseaux sociaux sama yaay néew ci. simple la yor. man la neex. yow. waaw sa jëm bopp. sama yaay néew te réseaux sociaux yi maa bañ. pourquoi. waaw maa bañ. pourquoi. waaw xam nga mën naa xëy jëndal ko léegi téléphone muy connecté comme ñëpp. mais du ma ko def. mais lan moo tax. waaw yu mel ni loolu ci la bokk. comme. waajur nawle daa fort sama yaay yor téléphone am di connecté ci TikTok bii gis ñuy wax doomam lu ko neexul wala muy dugg ci WhatsApp bii gis lu ko neexul ci doomam. moo tax yu bëree bëri daal fexe naa ba nekku ci moom. moom day ree rek tëri. parfois nit du ñëw ne ko Ndiassé
wax ci yow lu ñaaw ci àll bi parfois du la woon wax nañ ma ci yow nangam ak nangam. waaw moom nag dafa ragal. moo wax moom day tiit day jàpp ne Ndiassy mi bu ñu waxee lii nanga waaye nag noonu la jigéen ñi ñoo baaxoo ragal waaye man Ndiassy Diouf mi nday mbi ji bi yàlla di bind ragal daf maa seppi ne ma yow moom bokkoo ci ñi war a ragal kaay toog nii moo tax ragal bokkul sama mbir léeg-léeg nit wax ba bëgg dee ma xool ko rek ree waaw bi yàlla di bind ragal daal daf maa seppi man teg ma ne waaw dégg ngeen loolu mais nooy dundee ak sa noonu yi nga xamante ne ñoo ngi ci TikTok bi bëgguñu lu dul tey buñ sañoon Ndiassy du dund ngir ay programme am yi muy am wala. ñooñu dañoo nar a sonn rek ndax bi yàlla di sàkk Ndiassy tàggu leen ñoom. bi yàlla di jox programme yi Ndiassy tamit néew xanaa xam ne yàlla bu jëloon amu doomu aadama jox ko ñenn ci doomu aadama yi nga ñu partagé ko kenn du am. ndax. dañuy soxoree ba soxoree sax seen bopp. dañuy war a séddale jàpp ne mar Olof Njaay nee na bu sa soxla tollee ci kopp yàlla jox la paan da laa séddale loo mais am na yoo xam ne bu yàlla jëloon li mu war a jox doomu aadama yi teg ko ci seen loxo. ñu bari duñ am. moo tax alhamdulilah yàlla lu mu def xam na ko ñooñu yëguma sax ni ñu ngi am dama leen considéré comme néew yi nga xam ne ñu ngi ci bàmmeel bi. mais ñooñu doon tontu. mukk ci kër àdduna lu tax ma leen tontu dama am jot tontu leen baal naa leen lu ñu wax baax na. barke Serigne Touba du ma tontu kenn. waaw billaahi wallaahi watallaahi baal naa leen yéen yi sax du ma ko yëg dañ ma koy nettali après. yow man du ma déglu lu may tëru du ma déglu lu may naqari. du ma déglu lu may perturbé du ma ko seetaan du ma ko dégg du ma ko gis. bu bari dañ ma koy nettali après damay xool ñu wax ma ne waa garaaw baal naa ko. ku ma message wax ma lu ma neexul maa moom téléphone bi. am naa droit bloqué la wala. wala ma dindi sa numéro. noppee nga gis sama dara. ku jël vidéo wax def ci Ndiassy Diouf wala nga def ci jànkar yi wala nga def ci lu baal naa la parce que sa xalaat toll foofu bu fekkee da ngaa bëgg Ndiassy tontu la xaar ma di nga ma namm de ba ilaayam di du ma tontu billaahi du ma tontu kenn baal naa ñëpp lu tax may tontu ñi ma wax ñëpp dama li mën a tontu moom leen bëggee tontu damay tardé naa xool ne sama kanam rek ma jéem a avancé gënu est-ce que loolu gën Alaaji Ndiassy démb sax damay connecté TikTok gis benn waay ji dal ci jànkatu xasida yu ndaw yi dalaat daloon na ci yéen kon waaw dégg naa daloon na ci dama koo dégg nag xam nga kooku yow waaw xam naa ko waaw xam naa doof turam xam naa ko bu baax waaye moo xam di dalaat ci yéen kon ni nga ko waxee ma gis Alaaji Al di ci tontu mu ne yéen jànkatu xasida yu ndaw yi sañse lekk lu neex tëdd fu neex te du ngeen nangoo liggéey nee na loolu mënut a nekk dafa wax sax bay xataraayu pour man sax da ngeen kaa def dara xataraayu waaw tubaarkàlla man maa ngi lekk lu neex maa ngi liggéey ndax xasida yee sama liggéey maa ngi sol lu rafet maa ngi xeeñ lu neex maa ngi sant Sëñ Tuubaa foofu laa ci yem amoo yenn projet ci suuf barki Seydunaa Muhammad amul benn projet bu may xaalis dul jàng xasida billaahi wallaahi tallaahi jàng rek laay def mais gars yi li leen yëm mooy man li leen yëm Ndiassy jasneer bu mu sol tey bu ko neexee soo ma yàq bu ko neexee du fóot moom du fóot dégg naa Ndiassy du fóot jasneer cant la loolu du jasneer kese man bu mu may sol di ko solaa sax bëriwul Sëñ Tuubaa moom moo ko defal ak cant la mais ni ngeen nekkee ndaw am at yu néew ba pare suñu borom macha allah nag teel leen ubbi ci côté boobu lan la waaw Sëñ Tuubaa la sama tey gu ne ngaa na sama démb la wax di ku ne ci borom Tuubaa te dëggal waxuma la sol benn mbubu di ko simbi wala ngay sol lu rafet bu la neexee oto boo war benn yoon mën nga koo may te di nga amaat beneen boo nee ci borom Tuubaa te dëggal laa la wax borom Tuubaa dooleem ëpp na loolu gaa yi gis nii borom Tuubaa payam du fii pourtant payam du fii ëllëg la léegi ñu jot a gis comme àdduma bi dañuy jàpp ne lu bari la wala lu doy waar la pourtant du dara boo nekkee ci borom Tuubaa dëggal mën ngaa yor oto tey mayee ko suba xëy amaat beneen moo gën a garaaw ay jenneer seerut di waaw mbubu du dara seerut ci yéen man boog seerut ci man moo ngi ca président ba yi ma simi yëpp damay woo ma ne ko demal ci président boobu nga woo soxna si nga woo borom président mu woo ma ne ma Sëñ Ndiassy barki démb daf ne ma séeréer dina jeex ma ne ko na jeex baa xam ne léeg-léeg maam du ma amati benn yëre bu ma sol yow mi loolu damay joxe yëpp après ma dem ñëw lu jiwaat da ngay tànn sa yëre yi nga am yëpp te ci kanam tuuti dinaa tàmbalee at mi li ma ci sol yëpp ma dajale ko woote cant Sëñ Tuubaa may yëpp wutaat yu bees dinaa ko tàmbale balaa yàgg Sëñ Tuubaa defal na ma ko waaw ndeysaan Alaaji Ndiassy Diouf ci tontu bu am solo boobu waa Ndiassy yow sa kasi dégg naa am na jànkat yu mag yoo xamante sax ci ni ma ko mën a waxee jànkat yu mag yoo xamante ne yaa leen gën a cher li ngay fayeeku loolu am na wala mut
kase. waaw dégg naa def bi nga def coow nag loolu gaa yi ngi ci coow bu baax a baax. wallaay dañoo baax rek man li may am man des fois sax du ma xam li may am damay jékki-jékki ñu jox ma ne ma lii yow lañ ko jox ci jàng waaye sagam tëggkatu musique bi ñu baal ma moo mën a ñëw ànd ak orchestre am la muy def neexul yàlla neexul yonent bi mu am ci xaalis ñu fay ko ay millions waxantuma ak jàngkatu xasida dañuy wax kese mais loolu neexal sax laa ko mën a tuddee. ndax da ngay jàng borom xasida borom tuwaay. yàlla nañ may neexal loolu kon ma ko neexalee ma mel ne. léegi ay renal la may def sax wóor na Sëñ Tuubaa yëguma sax ne loolu moo ngi damay jàpp ne ak cant borom Tuubaa la kaay ñu neexal la lii nga ñu jàngal ña xasida borom Tuubaa yi kuñ ko wax. mais xam nga coow li mooy lan yow di nga nekkee tout tànk bëri ñoo xamante ne ñoo la jiitu ci xasida yi yow nga ñëw gën leen a seer kase quoi yow loolu personnalité la wala lan la. ndimbalal Sëñ Tuubaa képp la parce que déggoo ma ne la kaay jàngal ñu xasida Sëñ Tuubaa yi ñu neexal la kase nangam. neexal yow doxoo ci neexal de sa bàyyi ma wax la rek loolu neexal la bu mu xaaral kaay. yow doxoo ci neexal de njaasi kaay ma jàng neexal. jàngal ma xasida yi ma neexal la nangam ci koppar loolu ak cant la. ak cant la loolu nag dama ciy sant Sëñ Tuubaa léeg-léeg nit woo ma ne ma woo nañ diw di ko wax pour nga jàngal ñu mais lim laa ci yéenuwul maanaa ci jàng kase. ma ne ko jàng kase ba ko. jàngatuma waaw pourquoi mu xeeb jàng kase bu ko mënuloon boppam dina ma woo. may jàng xasida borom Touba yi di ko def ngir jëmmi borom Touba. nga bëgg koo kaseel xooloo ne borom Touba laa koy defal. dëgg la de. am na nooy wax rek man du ma la laaj dara damay ñëw jàngal la léeg-léeg pourtant kas li ñaan njaasi dafa seer léeg-léeg ma ñëw jàng nit xasida ba noppi mu yëkkati loo xam ne bu ma ko doon fayeeku sax di ma ko fayeeku lu tolloonu mu jox ma ko ma dem te du ma ko laaj dara. sëñ Babacar Mbacke mu Kaboro mu sëñ Moussa mu sëñ Basirou mi nga xam ne moo ma léppal waaw moo ne ma woon bu leen di dee jàngalu xasida ngir jëm borom Touba defal ko ngir jëm borom Touba loolu moom moo waxoon ci ay at moo indi may jàngal nit mu jox ma loo xam ne sax bu ma ko doon fayeeku du ma ko fayeku lu toll noonu moo waral njaasi daa seer waaye billaay seeru gu ma de. seeru ko. seere xanaa ay millions lay doon. yàlla baax na. te jaasi mi jaaxal na ma xam nga ci biir kase yooyu dafa am jàngkat yoo xamante ne leer na ma kan yow ñoom ba ñuy jàng yow gënee gu àddina léegi li jaaxal gars yi mooy kaseb sëriñ Ndiassy Diouf moom doxut ci comme par exemple. Ndiassy dama am ay bëgg ay jàng rek nga ñëw ne ko joxeel mu ñëw ne la nangam laa yor rek nga ne ko nañ dem ma jàngal la sa kase day am programme boo xamante ne ci lu leer ngay jóg daal. xaaral ma waxaat ko. ñii commentaire ñii critiquer. waaye man kuy ñëw ci man di ma jàngaloo jaaroo ci man direct. koy jaar. dafa am fooy jaar. doo jaar sax ci bu am na nu muy demee sax doo jaar ci kenn nit léegi nag boo ko waxee. ñenn ñi mën nañoo commenter na ana jànkatu xasida ak am ménage wala ana jànkatu xasida ak nangam pourtant c'est normal xasida boo koy jàng nëndam buur la kenn du ko jàngal baadoo la defoo ko ngir yow da nga koy def ngir xasida yi parce que yàlla rek bëggul ko ñëw ci moom direct. yàlla waaw comme personnalité. daa bëri personnalité à part sunu borom président Macky Sall bala ngaa ñëw ci moom dafa am fooy jaar bëggul nga ñëw rek gis ko direct wala nga jot ko direct boo demee ci si Mountakha doo ñëw ci moom jot ko direct. waxuma la loolu sax dafa sori nit day am dara rek yor xaalis jël gardien teg këram bala ngaa ñëw ci moom da nga jaar ci gardien ba pare kon asama ak jànkatu xasida bi nga xam ne noobul la bu xamee boppam bala ngaa ñëw ci moom par force da nga am foo war a jaar. Ndiassy muy dox ci mbedd yi coow li muy bëgg a féexlu rek maanaam bëgg a féexlu laal benn grand bu yam benn maylus wala benn perkal sol carax di doxantu ci mbedd yi nii rek pourquoi mu metti da ngay taxaw bu ma ànd ak nit sax daf may jéppi da ngay jékki-jékki dox tuuti nit dab la may ma photo nga photo ak moom doxaat tuuti nit dab la nga nuyoo ak moom saafonte ak moom léeg-léeg nga taxaw lu war a mat fukki nit lu topp taxaw kenn ko ci nekk jox la téléphone bi nga dugaloo ko sa numéro jàll waaye da ngay xam ne du Ndiassy borom Touba la du Ndiassy bu doon Ndiassy man newoon naa fi téye di ñëw kenn damaa faale may dugg ci biir marché bi jël sama bitéel ndox di ko root di ko dugal ci biir place bi barke alxuraani karim bu guddi jotee may jënd reer taxaw di passé di boyal nekkuma kenn boobu jànguma xasida yi doonaguma kenn boobu ab téyeer kese laa woon buy wër di ñëw kenn lijjantiwuma bi ma jàng xasida lañ ma commencé def noonu bu fekkoon maa ngi téyeer bi ba tey kon maa ngi ñëpp a yem de waaw xasida yi tax yemuma kenn. ma ñëw ci sa passé lan nga mas a dund loo xamante ne boo ko xalaatee sa xol day tooy lool ndeysaan. waaw bari na dama am jaar-jaar bu metti laa am.
yow mi waaw njër nga ma ko wax dëgg yàlla. ya tëb neex. tëbul tëb rek mu mel nii de man ku ma waxoon dinaa dem nañ ci def kor sax. fàtte naa lépp ngir borom Touba barke alxuraani karim borom Touba tax na ma fàtte yooyu yëpp damay léeg-léeg ma xalaat sama xel dem ci dara rek ma xam ne daj naa li dundoon naa li waaye borom Touba dimbali na ba ma jóge ci jug naa ci yooyu yëpp. maa ngi sant Sëñ Touba. côté xam naa ne yaa ngi sant Sëñ Touba sant gi ngay sant xam nga wax sa démb dafay tax kii gis Serigne Ndiassé xamut kan mooy Ndiassé ak fi mu jaar ba egsi fii métti yi daa jàpp ne daa. dinaa la ko mënal moom. mooy ñi nga xam ne ay ndaw lañ comme man ma jox leen benn message jàllale ko ci ñoom. buñ tollee ci jàng nañ dem jàngi alxuraan. buñ tollee ci jàng métier. ñu dem jàngi métier. buñ ci tollee. na dem defi ko. waaye buñ nangu kuy jàng xasida te nekk ci te dëggal bul ragal ku naan la demal nga liggéey xanaa xamoon ne jàngkatu xasida faalewut sax ministère. boo xamee boppam. dañuy tiital ñii rek naan leen jàng ku ko topp nangam billaahi du dëgg. mais yow da ngaa jàngi ba peeg soog di ñëw. ak ku ko mën a wax laa la wax. jàng xasida lépp a ngi ci. boo ci nekkee te dëggal moo lay defal lépp. seen bàyyi Xaadim Kebe de fonk na leen de Xaadim. daa xam li xew rek. xam ne borom Touba moo bind xasida yi xale buy nam na ba ci xasida fonk ko wàññiwul dara. moo tax yàlla na yàlla defal ko jàmm. dama toog léegi am lu nekk sama xel. Ndiassé bind ma Fatiha fii ma xool mbindum Serigne Ndiassé nan lay mel ubbil ma foofu laar si yow maam Cheikh A2 ma xool mbindum Ndiassé Diouf nan lay mel Ndiassé Diouf xasida Fatihatul kitaab lay bind am mbindam nan lay mel Ndiassé da woon nga jàng wala da woon jàng ñuy dégg Serigne Ndiassé Diouf muy toj TikTok bi macha allah ay xaritam di kontaan di bég fu mu toll ni di leen jàng di sàkku xam-xam tey nag laay xoolam mbindam da woon na jàng wala dawut woon jàng ndeysaan laa ci Ndiassé Diouf bëgg Serigne Touba xooloo ko de wala gay xamuñu li xew Cheikh Abdoulaye Diouf sa baay de kooku ku muy sa baay war ngaa fonk xam-xam. borom budget daara 65 millions yi 70 millions. noppi na foofu da ma fa yóbbu Ndiassé. est-ce que dama la jël nga fay jàngale sax. ma fay jàngale suñu ma loo saas dala seen ma ko tuddee woon de xanaa sa doomu ndey yooyu ku baax ma gis. aywa yem fii rek damay mos rek. maam Cheikh. mbindum Ndiassé Diouf alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina gis ngeen lii mooy mbindum Serigne Ndiassé Diouf yéen a ngi gis lii saa daa mën a bind noo defoon ci njàngum alxuraan bi. waaw. netti woon na de ba nag jàng xasida yi daanaka. jàngkat gi tax daanaka moo yàq sama njàng moo yàq sama métier. te gënal ma métier gënal ma njàng nag bu mu saana war a ñëw jàngi ma dem programme mu ñëwee tëdd néeg yaayu sëriñ bi fa laa daan tëdd di nelaw. am na benn bis boo xam ne alarba dañuy teel a wàcc. alarba talaata damaa jàngi fanaan ñëw alarba ma jàngi si tëdd ci néeg sëriñ bi di nelaw ma yow fekk daara ji yëpp wàcc. kon yow bi nga nekkee ci daara ji da nga daan dem di jàngi fanaan. waaye yow moo tax guddi jaaxaluma di. loolu. heure bu ne génn naa ko guddi moom jaaxaluma. waa Alaaji Ndiassé am nga soxna. yàlla naa ko am yàggut dara. am nga soxna wala am nga soxna xam nga dañoo def suñu émission bu yàgg na de. ma ne la woon. nga ne woon maa ngi xaar daal daan aw ma maa ngi nii. bëgguma kenn defuma di wax yooyu. waaw di wax yooyu. jug naa ci nag. denc guma waaye yàlla baax na. denc maanaam am ko kaaw ci wet gi di xaar xéewal wala xam naa sa xéewal moom du parler waaye ko pour app bi jot rek. waxuma waaw app bi daal laay xaar. mais am na koo kaaw ci wet gi. laa ilaa. man dañ maa kaaw ma de dañ maa kaaw. yàlla na yàlla defal ko jàmm maa ngi koy nuyuwaale moom tamit. yàlla na ko yàlla moom boo ne ma xanaa bu ma ne woon yàlla ko yàlla defal jàmm dina xam ne moom laay waxal. kaaw ma de dafa maa wër ndomba. xam nooy bañ maanaam Ndiassé yor ñaar ñett côté wax ji noonu. foofu nag bu ma ci dugal barki Seydina Mohamed. Sëñ Modou Lo
sëñ Modou Lo yaa ngi def loo xam ne boo ko xamoon yoruma ñaar yoruma ñett baax li ngeen def. non damay bañ nga yor ñaar ñett di côté wax ci quoi. baax na rek. yaay wax de yoruma ñaar yoruma ñett. Ndiassé de nee na nag dëgg yàlla yor na kenn koo xamante ne tabarkàlla bu jógoon suñu ab bàyyi si bàyyi laaj Diouf bu nekkoon demal tànn rek incha allah rabbi mu daal ci. tànn naa ko ba pare dégg nga xanaa. tànn nga ba pare yow côté. man tànn nañ ma. ñaari jabar la bëgg am. koo dugal nga bëgg de. laay. tontu ma. bu fekkee da ngaa bëgg ñu continuer interview bi di nga jàll ci leen loolu du ma la jox dara. ñaar soxna. ya bàyyi rek aja waay. Alaaji Ndiassé Diouf jërëjëf xam naa waxtaan mi ngi cate sax dañuy dugg rek lenn ci li nga xam ne moo di tolluwaayu réew mi naka nga ko gisee. waaw fi ne réew mi nag toll na foo xam ne dañuy ñaan yàlla sunu borom mu wàcc yërmaane ci sunu kaw ndax sunu borom bu dee wàcc mugal. du xool ka tooñ rek mu wàcc ko ci moom da koy wàcc ci askan wi yëpp. moo tax nu ngi ñaan yàlla mu may ñu jéggal. maa ngi jéggalul sama mbokk jullit yi nga xam ne juum nañ ci seen communication. donte jàng nañ waaye danoo juum. xam naa jàng mu antoki teggin la. wala jàng mu kuñ jàngal pare yaruñu la. wala ko xam nga jàng ak xam bokkul. man mbaa mos a fi téere rek du ko mos a jëriñoo de. waaw mooy jàng ba pare ak jàng ak xam bokkul nit dana jàng ba pare te du xam dara léegi nag day am ñu jàng ba pare xam. léegi nit dana jàng ba pare ñàkk xam mooy waral yéen nii waaye maa ngi koy ñaanal jéggaluk suñu borom. ku toog ci sa saal wax ci yàlla wala nga wax ci alxuraan lu ëpp maa ngi lay ñaanal yàlla suñu borom mu jéggal la. Ahmed Cissé. ñu dégg mu yëkkati ay kaddu yoo xamante ne ñi nga xamante ne ay jullit lañu kontaanuñ ci kaddu yooyu benn yoon ndax daf ko jëmee ci suñu borom mu di ay kaddu yu ñaaw yoo xamante ne sax ñun am nañu kersa ngir jaaraat ci xam naa sax kaddu yi xam nga ko laal na alxuraan weddi am yenn kaddu yu mu ci weddi di kaddu suñu borom te Sëriñ Tuuba alxuraan moo gënoon lu mu mën a am kitaabun bihi narju minallahi rahmatan wa nanju bihi duna uxra minal karbi waaw en tant que jànkatu xasida ndax boo xoolee xasida waaw xasida mi ngi jóge ci alxuraanul karim waaw am ngeen ci part ana lan mooy sa gis-gis ci loolu ak yan kàddu nga ci indi kooku di Ahmed Cissé. moom laa wax léegi. Ahmed Cissé la tudd. Ahmed Cissé xamoo trop. Ahmed Cissé la tudd. waaw. dama koy gis ci internet bi rek léeg-léeg. xamoo trop. vidéo bi laay door a xam ne Ahmed Cissé la tudd moom li may suivre internet ci yooyu bëriwul. du ma seetaan ñooñu. man fi ne sama téléphone mboolem kuy wax lu amul njëriñ du ma déglu. waaye li mu wax nag engagé nag ku bëgg diine ak ku yàlla ñor. daa jum moom laa lay wax ne la borom xam-xam bu nit ku jàng te xamut la. nit dana jàng ba pare te du xam. yàlla na ko yàlla dëpp. yàlla na ko suñu borom roof xel ba mu dëpp tuubal yàlla suñu borom man tamit en tant que jullitam moroom jullitam maa ngi koy ñaanal njéggalu suñu borom. maa ngi koy ñaanal njéggalu suñu borom yàlla na ko suñu borom jéggal. yàlla na ko suñu borom jéggal yàlla na ko suñu borom jéggal. daa juum. dañ ko jàngal ba noppi yaruñu ko. waaw li ma déggee kàddu moo ko dañ ko jàngal pare xamuluñ ko itam. parce que li wax ku xamut wala ku yaruwul rek moo koy wax. ak ku ñàkk teggin. damaa rus sax di waxanteeg moom yenn yi. waaye kuñ jàngal la te yaruñu ko rek ku ñàkk teggin la ak ku xamadi. yàlla na ko yàlla dëpp yàlla na ko yàlla raxas am xelam. ba bu jugee ci lii mu bañ a duggati ci yu mel noonu. ñu gis ne Jamra dugaloon nañ ko ci seen groupe bi génnewaat ko ci ndax saar yooyu jar na di tax. luy Jamra. Jamra ñoom ñooy saytu diine ji rek yow xamoo la xew ci réew mi kon Ndiaye. man Sëñ Tuubaa rek. xamul la xew ci réew mi. seen réew doo gëstu actualité yi. Jamra ci li ñu dox nga ni. dañuy saytu diine ji ñi nga xamante ne dañuy salfaani diine ji comme ku ci mel ne. ñan ñoo jiite Jamra. Maam Maxtaar Gueye. bëgg na Sëñ Tuubaa. bañu ko de. kon Jamra kon tubaarkàlla maa ngi leen di ziar. loolu rek nga mën a wax. waaw ak man xaw ma Jamra ak ñooñu Sëñ Tuubaa laa xam ak Touba ak Sëñ Muntaxa man Jamra man Sëñ Muntaxa mooy sama dirigeant moo may dirigé. Jamra xamoo Jamra yow. sama buntu ci diine ak lislaam Sëñ Tuubaa la ak Sëñ Muntaxa ak sama sëriñ. mais Ahmed dafa génn dem ba génn réew mi rek xam nga Gàmbi la nekk xam fu mu nekk di saaga. day saaga. waaw. ku muy saaga. ñooñu rek Maxtaar Gueye Maxtaar Sarr yooyu kilifa yooyu waaw. am na ci juum na de loolu daa ëpp saaga. yàlla na ko yàlla may njëggal waay. loolu rek de. Ahmed Cissé yaa ngi koy dool yaa ngi koy ñaanal yàlla génne ko ci.
loolu mu nekk yàlla na am njëggalug suñu borom. man bu ma ko jotoon dinaa ko ñaanal njëggalug suñu borom. waaye tamit maa ngi ñaanalaale ak sama benn xarit. mooy kan. miinante wuñ sax damaa mës a ñëw ci bërëb toog mu daal ne borom baax na mais toog xale bee sol garaam bu rafet bi dama koy suivre muy jàng lu neex. ñu ngi koy wax MC. MC Niass. MC Niass mu Baye Niass xam naa dina bàyyi xel saraxu yaayu Mame Baye Niass. Mame Baye Niass bi nekk Dubaï. bi ñuy saraxal yaayam damaa ñëw toog ni ma toogee nii rek mu daal ne xale bi dama koy suivre ci TikTok bi muy jàng lu neex ne ma yàlla na yàlla defal la jàmm daan may ñaanal ay ñaan te fa mu ne woon mooy kilifa ga ndax baayam lañ yaakaar. daraja jooju mu am foofu ba pare am yëg-yëg ci nit wala di gis nit di ko bëggee xool ma ba mu nekk moo ko te mën maa jur moo tax ma toog léegi sama xel dem ci moom rek ma koy ñaanal yàlla moom it mu ñëwaat ci réew mi ci jàmm. te yàlla suñu borom aar ko te sàmm ko mu bañ a am benn ndok. MC yàlla nga dellusiwaat ci say njaboot. maa ngi koy ñaanal jàmm sama xarita. Gana Messere dama seetaan benn vidéo ñu benn interview ñu laaj ko question bu am solo ñu ne ko ñaata ngay doxantoo yow ñaata ngay doxantoo yow pour l'instant nii lay doxantoo. Gana Messere nag maa ngi koy nuyu kooku sama xarita papa Gana papa Saliou Sama ñoom ñëpp samay xarit lañ papa Bisiri. man lu may doxantoo maanaam. lay dox loolu sa poche. dara. pourquoi. bàyyi ma si mbir. lay doxantoo nga ne dara nekk sa poche. bàyyi ma waaye sëñ bi yow fi ne yow mii rek di yow fi def interview xaaj bëri ngay doxantoo. waaw man moom damay doxantoo xaaj bëri nga yor xam naa la ñëw. xaaj bëri ngay doxantoo loolu leer na. Gana daf téeméer la génn kër. maa ngi sant sëñ bi maa ngi sant rek. téeméer la génn téeméer la maa ngi sant rek doxantoo ba dara. ndeysaan Alaaji Ndiassy Diouf la ñu àndal naka ngay doxale kilifa yi nga xamante ne yéen a bokk Bamba ji parce que bëri na ci kilifa yoo xamante ne dañoo fiir ni ma ko mën a waxee tey bu nu gisee kenn sol grand bu rek toog seen wet yu bari duñ ko mën a supporter ak xeet yi demee noonu. kon ne ñoom dañoo bëgg a way di waxi Sëñ Tuubaa sama tey gune gàccaal na sama démb la wax di. gis nañ ko de. Sëñ Tuubaa moo ne sama tey gune gàccaal na sama démb. comprendre nga. sama tey gune gàccaal moo waral léeg-léeg jànkat bu mag toog jànkat bu ndaw dàq lu mu sol. toog jàngalu dàq jànkat mag bi lu mu jàng loolu Sëñ Tuubaa moo ko waxoon sama tey gune gàccaal na sama démb la maa ngi leen di ziare sama papa yi jànkat yëpp. ñëpp nag samay xarit lañ. ñëpp ah. ñëpp. dernière question. sa digganteeg sa wayjur Serigne Abdoul Ahad Diouf ndax dégg naa xaw naa compliqué nag wax dëgg yàlla. wax dëgg daa compliqué waaye billahi wallahi tallahi barki Seydouna Mohamed mooy sama première fans. moom ñu bari jàpp ne compliqué gi tax na jubóowut ak Ndiassy. dama koy dégg sax léeg-léeg mais xamuñu nañ ñëw gis na may dundee ak moom jubóowut ak Ndiassy dañuy wax rek naka la may juree ma juri ci xasida jubóowut ak moom nit ñi ñoo war a bàyyi yooyu loolu moom faa ma insisté ci tuuti nañ bàyyi yooyu naka lay nekkee sama papa def lu mu def lu bëriwul ko ñu ko def ci xasida yi ba pare du jubóog man pourquoi loolu dañuy wax rek sama xarit la mooy sama première fan nag. ndeysaan. xam nga ku lay xool sa karaw gi seq nga ñaaw mooy la demal nga wattu ji yow ñaawoo demal nga fexe sa karaw gi baax kooku sa fant la. ko yàlla fay. man rek lay topp. sama fant la maa ngi koy ñaanal jàmm moom ak paa yi jàng yëpp samay fant lañ. paa yi jàng ñëpp nag laa la wax ñëpp samay soppi. paa yi jàng yëpp samay sàll kooku rek nga bëgg nag. waaw kooku laa ilaaha illallaah kooku moom yàlla ko yàlla defal jàmm daa mën a jàng ba pare tubaarkàlla. xam naa li ma fàtte mooy say rak ñoom jiile yaa ko mag yow Mourtala Diouf ngeen bokk benn ci lenn lu ngeen di yëngu parfois nit ñëw ci yow wax la dara parfois nit dem ci Mourtala Diouf wax ko dara loolu après yow nu mu lay dëkkee. lu ma waay wax ci moom danaa ko wax. mooy sama taawu baay ñu bokk ndey ak baay lu waay ñëw ba ci man wax ma ne ma Mourtala Diouf nangam dinaa wax Mourtala ba mu ñëw ma ne ko nangam ak nangam léeg-léeg muy jàng ma toog ma dégg nit di wax naan ko rusloo woo sa baay de nangam ak nangam. waaw yooyu noonu dafay indi ay kii mais du ma koy bàyyi xel Mourtala Diouf bu jàngee ci bërëb toj ko day mel ne man maa ko jàng. bu jàngee ci bërëb ñëpp apprécier day mel ne man maa ko def. te yàlla mi dogal na ni mu jiitu ma ci àdduna maa ngi ñaan lu nit di am ci jàng wala lu nit di am ci àddina yàlla na ma ko njëkk am bu dee kër gu rafet yàlla na ma ko njëkk am oto bu rafet yàlla na ma ko njëkk am yàlla na ma njëkk am soxna waaye na gaaw nag. waaw na gaaw de soxna Ndiassy mi daa teg diw de. waaw damaa teg diw de. ni gars yi wax mënatuma xaar. rek sa kàddu gi moo jël waaye sa digganteeg si Axmalaat de borom kooku la ma ko bëgg. am na lu ma ko déy barki démb. moom waaw am na lu ma ko déy nee naa ko sëñ bi. defal nangam. moom si Axmalaat. waaw bu defee mbaa xam ne day wax. waaye wax ma ko léegi nag dama ci dul bañ dara sëñ Axmalaat xam naa yaa ngi may sara en direct
sëñ bi defal dara loolu nga war a def yow xam nga dee naa la ko du ma ko wax fii direct danaa ñëw ba ci yow ne la sëñ bi defal dara nga def dara nag sëñ bi wàññiwul dara ah. dara lu demee nag. wala moom fu may jaar rek bàyyi la nga def ci code loolu moom dama ci def code moom xam na li ma ko wax man xam naa te si yaxmalaat. danaa la woo bu yëpp ñëw la incha allah. ak baax dañ lay sànn nag. te nit ku sell néegam ba ma fa duggee. ma gis moom mu toog ci si jaara li wër néeg bi yëpp di alxuraan. kooku yàlla na ko yàlla sàmm. si yaxmalaat boo duggee kenn da nga xam ne këru diine nga dugg. yàlla na yàlla defal ko jàmm. waaw moom moo am. sa benn vidéo bu neex ndeysaan benn cant boobu yaa da ngay seetaan waaw am na lu ma waxoon sax nag ne ma booy jàngati del def nangam ak nangam te ba ma ko defee ba léegi gis naa ci njëriñ. moo tax si ñax ma laat naa def ko sama diggante ak moom. est-ce que. ndax maa moom suñu ànd wala suñu coloré ca kanam la. moom xam na li may wax. yàlla na ko yàlla sàmm di nuyu ki nga xamante ne ñi nga xamante ne ñoo di ay soxnaam soxna Fama soxna Nafisatu waaye noonu laay def di ñaanal kooku di jukku ñaa mi nga xamante ne mooy sunu njiit fii ci réew mi média nekk Dakar sunu borom dogal mu feebar ba nu génne ko réew ma ngir di ko opéré nañ ko ñaanal bu baax a baax sunu borom yëkkati ko kàddu gu mujj gi Ndiassé. maa ngi santaat Sëñ Tuubaa bu baax a baax di sant mbooleem koy bëgg Serigne Ndiassé Diouf foo mënti nekk partout dans le monde. di nuyu sama soppee nekk ci diaspora bi yëpp waa Italie di nuyu waa États-Unis Cheikh Abdou Mbacké moom Serigne Modou Khari Mbacké borom pof di maa ngi koy nuyu. di nuyu sama xarit ca Côte d'Ivoire Modou Ndiaye di nuyu waa Italie. am naa samay soppe yu fa nekk soxna Soda bi tey madame Sow maa ngi koy ziare ca Italie. ak soxna Maguette Leye mu Serigne Saliou barki démb rek lañ def appel à Toura may jàng Serigne Saliou muy jooy bañ coupé appel bi maa ngi koy nuyu moom daa bëgg Serigne Saliou di nuyu mboolem ku may bëgg di nuyu nag sama gox waa Janatu Mahwa maa ngi leen di nuyu baax ñoom laa war a jiital Maam Jaara Fall États-Unis maa ngi koy nuyu di nuyu mboolem kuy bëgg borom Touba jërë ngeen jëf. xam naa Italie yi bari na de xam naa bu yëpp jàll yoon da nga tabax kër wala nga xool foo jëm Italie rek dama ci boole kon Ndiassé nga noonu jërë ngeen jëf ngeen àndoon nag doom ji Serigne Abdoul Ahad Diouf di Serigne Ndiassé Diouf tabaarkàlla ni ma ko waxee rek xew lool ñëpp xam ko nag ndeysaan mu am yor lool tamit nag wax dëgg yàlla waaye nag ba jàng jotee dafa jàngi ndax mbind mu rafet mi wax dëgg yàlla ku jaarul ci daara wala ku jàngut moom doo ko bind. tabaarkàlla jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba ñu tëj ko mu tëj ko jërëjëf borom Touba boo xam ne yaa ngi koy door a gis. waaw. Cey Ndiassé jërëjëf ba ay waay maa ngi noos ci mbind mi. waaw ni ngay jàngee may noos noonu ngay bindee may noos ci loolu. yaa illaahi. man ko tëjee jotaay bi. mais maam Cheikh jërëjëf. ba jàng jotee saa baay damaa jàngale woon. yéen sa papa xam naa bu affaire ba daaru ji pare dafay wutal nga kii rek ngay jàngale. déedéet. Abdoulaye Diouf bu kii pare rek Ndiassé mën naa jàngal xale yi ñuy bind ak yooyu ndax da yàlla jekko na ko lool. jërë ngeen jëf kon mbokk yi foofu la ñuy daanalee sunu kàddu di nuyu ak di ziare képp koo xamante ne yaa ngi doon bàyyi xel ci sunu site bi di rewmimedia.com di site askan bi dañ leen di jox rendez-vous beneen daanaan beneen invité jërë ngeen jëf. mu neex ak mu neexut moo la moom jamono. La ilaha illallah. ku may Ababakar yor cër ak i dogal. Ya Rabbana ya Sharif Ousseynou Laye